بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla mu màgg mi subhaanahu ji mbaaxam ak yërmandeem yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere wam solo muy kitaabu tawxid, muy téere kennal borom bi subhaanahu wa taala ci jaamu gi nga xamante ni war nañ ko jaamu. yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu yegg ci buntu yi nga xamante ni borom téere bi di ibn abdil wahab, yàlla na ko yàlla yoram, ubbi woon na ko dëppee ko baabu ma jaa fi lkuhaani wa naxwihim. mooy buntu la woo xamante ni dafay rotal li rot ci alquran ak sunna si yonant bi di ay atte yi dellu rek ci buxaaba yi nga xamante ni ñooy taafontoo ne xam nañu la fadd ak ñu mel ni ñoom. buntu la it woo xamante ni dafay jàngale atte ñay dem ca ñoom di leen di laaj, wala ñay dem ci ñoom bu ñu leen laajee ñu dëggal googee laaj. loolee yëpp daal moom la dëxëñ ci buntu wu ni mel. jëloon nañ ci nag aslëf, ñuy fas yéene ci coobare borom bi ak kattanam ak yërmandeem woy ci la des ci bunt bi di ñaan yàlla subhaana wax yi jëp fii mu nekk wax yoo xamante ni dëppoog nag li wér. musal ñu ci wax ci bànneexu ba kenn, musal ñu ci wax ci ngistal ak déggatal. tafaddal yaa walad. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi almutafarridi biluluhiyya wassalatu wassalam ala khayri man qama bidda'wati ila alwahdaniyya wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bihadiyihi ila yawmi alqiyamah. rahmatullahi ala shaykhina wa ala alhadirin wassami'in wa ala jami'i mawta almuslimin والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الكهان ونحوهم. روى مسلم في صحيحه عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه لم تقبل له صلاة 40 يوما. mbokk jullit wi, xadis bi moom la njëkk a rotal ci bunt wi. mu ne kii di muslim, mu imam muslim, dafa rotal ci téeram googee di saxiix, mu saxiix muslim, ñu jëlee ci kenn ci soxna si yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. mu ne yonant bi nee na képp koo xamante ni ñëw na ci arraaf, dina ñëw ci kalam lan mooy arraaf. képp koo xamante ni ñëw na ci arraaf fa saalahu an shay'in, daal di koy laaj benn mbir, fa saddaqahu, kookee xabaare ko moom mu dëggal loolee kookee di wax, lam tuqbal lahu salaatun 40 yawman. ku ni men lu tolloog ñeent fukki guddi, ñeent fukki bis, kenn du ko nangul julleem. mbokk jullit wi de xadis bi comme niñ ko déggee ibn abdil wahab, yàlla na ko yàlla yaram, da ko askanale ne muslim moo ko génne. waaye wax jooju mu wax nag des koy seetaat. wax ji mu ne rawa muslimun fi saxiixi, muslim génne na ci téeram boobe di saxiix, mu rotal xadis bi ak yax gi nga dégg nii, mooy baat yi nga dégg nii mu askanale ko muslim, loolee des koy seetaat.
li tax des na koy seetaan nag ndax xadis bi ñëw na ci mu ne fa saalahu an cheyin fa saddaqahu mu laaj ko aw mbir daal di koy dëggal fa saddaqahu baat boobu mu ne fa saddaqahu loolee doo ko fekk ci muslim loole doo ko fekk ci sahih muslim waaye yaa ngi koy fekk ci musnad imam ahmad loolu muy benn ñaareelu mbir mi xadis bi mu rotal moom ibn abdul wahab askanale ko muslim da ngay fekk ci mujjanteelu xadis bi mu ne lam tuqbal lahu salaatun 40 yawman kenn du ko nangul julli lu tolloog ñeen fukki bis la ñëw ci muslim nekkul yawman laylatan mooy kenn du ko nangul julli lu tolloog ñeen fukki guddi kon boog ci yex gii mu indi askanale ko muslim loolee des koy setaat waaye yex gu ni men yaa ngi koy fekk lan ca imam ahmed waaye nag ñenn ci borom xam-xam yi nañuy doxalee mooy ni bu nekkee cosaan ci cosaan hadis bi ñëw na ci buxaari ak muslim même bu nekkee ni fu mu rot feneen yeneen téere yi am nay wuute ci ay yenn baat ñoom dañ naan buxaari ak muslim génnee nañ ko waaye nag boo settantalee bu baax di nga fekk li muslim rotal ak yex gi mu indi fii xaw na wuute yex gi mu indi fii yaa ngi koy fekk ci musnad imam ahmad mbokk jullit ni hadith bii nag ak baat gi mu ñëw wax nañ la ni mu ngi ñëw ci imam ahmad hadith bii nag ni mu ñëwee nii ñu fekk ko ci musnad imam ahmad boo xoolee nii hadith bi càllale bi da nga naan hadith bu wér la boo xoolee càllale yi buñ ne càllale mooy góor yi nga xamante ni ñooy nettali hadith bi ku ne jëlee naa ci diw boobee jëlee ci diw boobee jëlee ci diw ba mu sës rëkk ci yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi boo fekkee da ngay fekk hadith bi ñu ngi ko jëlee ci Yahya ibn Saïd kooke nekk koo xamante ni kàngam la ci lislaam mu jëlee ko ci Ubaydullah ibnu Umar al Umari kooke nekk kàngam ci lislaam kooke jëlee ko ci Nafi mawla ibnu Umar kooke nekk kàngam ci lislaam kooke jëlee ko ci Safiya bint Ubaydillah kooke nekk kàngam ci lislaam kooke jëlee ko ci kenn ci soxna yonant bi te kooke soxna kooke kon nu mu ñëwee ci yeneen nettali mooy Hafsa kon càllale gi boo ko xoolee da nga naan wér na waaye nag mbokku jullit wi bu ñu settantalee dajale xadis bi yëpp ci yoon yi mu ñëw yëpp da ngay fekk ni xadis bi am na aw njumte gu ci nekk ànd ak ni càllale ji ñi ca nekk ñu wóor lañu ñu ay naanaan lañ ci lislaam waaye nag boo dajalee xadis bi nettaleem yëpp façon yi ñu ko nettalee yëpp ak ñi ko nettali yëpp nga jéem leen gaam-gaamle mooy nattable da ngay fekk ni xadis bii ci yeex gii mu ñëwee fii nii xadis bi am na aw erreur gi ci nekk am na njumte gi ci nekk mu ni baat boobee ñëw ci fa saddaqahu mu dëggal ko baat boobee jumte la di nga ne ma li tax ñu ne jumte la te ñi ko nettali nekk ay kàngam xanaa doy rek ñi ko nettali nekk ñu wóor ñu ne loolee lu wér la ñu lay tontu ni xam-xam gii di xam-xamu xadis xam-xam gu sew la mooy xam-xam goo xamante ni mbokku jullit ñi xeet yu mos a aw ci suuf yëpp ba jonn yàlla tey amul benn xeet gu ko am gudul xam-xam gudul jullit ñi moom la boroom xam-xam yi di wax mooy xam-xam gu gën a wóor ci xam-xam yi gu ci gën a sew même tubaab yi nga xamante ni yéefeer lañu bon te màcc nag di jàng yenn xam-xamu jullit ñi d'accord nañ ne xam-xam gu ni men amul ci benn xeet amul ci moo tax boo ñëwee ci plateau télé Sénégal yi fekk ñoo xamante ni nelaw nañu nelaw ba nelaw sàppi leen faat julli yëpp naam l'islam liñ ci xam buñ ko ngëboon seen benn loxo du fees yii wallahi ñooñoo ñëw ci télé yi di wax naan Bukhari nii am nay erreur nangam sangam boo ko waxoon Bukhari ñaata kitaab ñoo nekk ci biir wallahi du la ko wax boo ko waxoon Bukhari ñaata ci ay nit ñoo nekk foofu ñu tudd leen foofu ci càllale yi du ko xam boo ko waxoon Bukhari nan la bindee téere bi Bukhari mooy wax ci boppam mu ne kutubi haadi mu ne sama téere yi law anna shuyuxi bu'ithu ma arafu kayfa katabtuha Bukhari mooy wax de mu ne sama sëriñ yi
sëriñu Bukhari ñooy Ahmed ibn Hanbal sëriñu Bukhari mooy Abu Bakr ibn Abi Shayba Abu Haythama Ishaq ibn Rahawayh mooy naanaanu l'islam Ali ibn Madini mooy naanaanu l'islam yi Bukhari nee na ñooy mooy Yahya ibn mooy ad-Dhuhli Muhammad ibn Yahya ad-Dhuhli ñii di kàngamu l'islam naam néew na nga gis càllale yoo ci fekkul ñii wala seeni nongo Bukhari mu ne ñooñu bu ñu dekki woon tey jii ñëw sama téere yi nu ma ko bindee duñ ko xam asama la koo xamante ni li mu xam ci l'islam bu ko ngëboon ci benn loxo du fees loxo bi nelaw na ba nga xamante ni naam ñu naan ko asbaxta naam nelaw na bañ naan ko ay fajar jot na jugal boobu monitul da ngay xeex ak moom ngir mu jug waxuma mu julli de mu jug ci lal wi mu ñëw soli kaala teg ci tale wi Bukhari nangam ak sangam lan mooy Bukhari atadri mal Bukhari atadri mal Bukhari ndax xam nga luy Bukhari xamoo Bukhari da nga dégg ay wax rek nga koy jël di ko wax da nga dégg ay wax mooy ni liir nga ay téere yenn tunisien yenn misriyin yenn tubaab bi ñuy wax nga ñëw di wax comme que dëkk la goo xamante ni nag wax dafa fa yomb xam-xam néew fa loolee yomb la nit ñi nag fete su topp la su say wax boowee nga am li nga xale yi tuddee buzz waaye ku tegoon Bukhari tey jii sa kanam ne la dama bëgg xadis bu jiitu bi na nga liir sanad bi wallahi sanad bi càllale bi liir ko waxal liir ko rek bu ñu saral bu ñu firil bu ñu wax dara liiral ma sanad bi loolu laa bëgg xadis bu jiitu bi wallahi doo ko mën ndax nag liir càllale du ku ne moo ko mën liir càllale du ku ne moo ko mën boo ñëwoon fekk Bukhari mu jox càllale ne xaa boobee lan lay tekki boo ñëwee ci Bukhari nga fekk ci kaw xadis bi ñu bind saat lan lay tekki xamoo yooyu xamoo ko li ngeen xam kay mooy sàkku addiye ci taalibe yi li ngeen xam kay mooy nax taalibe yi li ngeen xam kay mooy njabaraki nangam sëriñtu loole ngeen xam wax leen loole te daganu nag amma Bukhari Muslim Abi Dawud sunna nan la rotee ci ñun loole moom ajnabi ankum wallahi loole lu leen sori la wa laysa bi mutanawilikum wallahi ala kulli haal mbokku julit wi boo dajalee càllale xadis bi mbokku julit bi boo dajalee càllale xadis bi ak ni mu ñëw yëpp yoon yi mu ñëw yëpp da ngay fekk ni wax jooju mu wax fii fa saddaqahu loolee aw njumte la di nga ne ma nag indil ma lay guy leer nañ ñi ni loolee njumte la ñu ne la déglul gis nga wax jooju fa saddaqahu ci xadis bi ci anam gii mu ñëw fa saalahu an shay'in fa saddaqahu lam tuqbal lahu salatun 40 yawman mu laaj ko benn mbir mu dëggal ko kookee du ñu nangu ci moom julli lu toll ak ñeent fukki fan baat boobee ñëw ci fa saddaqahu ñaari nit ñoo ko nettali muy Ahmed ibn Hanbal muy benn keneen ki di Abdurrahman ibn Muhammad ibn Mansour al-Harithi ñoom ñaar ñoo ko nettali comme ni ko Ibn Battah inde ñaar ñooñu ñoo ko nettali ñeneen ñu nettali hadis bi yëpp nekk ay kamfore l'islam ñeneen ñëpp ay mbooloo gu takku kenn ci ñoom indiwu fa saddaqahum la ñuy indi kay fa saalahu an shay'in lam tuqbal lahu salaa mu laaj ko benn mbir kenn du ko nangul julli lu toll ak ñeent fukki fan di nga ne ma ñooñu ñooy ñan ndax nag Ahmed xam nañ ko Abdurrahman bi xam nañ ko ñooñu ñooy ñan ñu ne la kenn ci ñoom mooy Muhammad ibnu Musanna naam kii di kàngam gu mag kii bokk ci sëriñu ñi nga xamante ni ñoo mooy Bukhari Muslim Abu Dawud Tirmizi Nasa'i Ibn Majah kii seen sëriñ la Muhammad ibnu Musanna di Abu Bakr ibnu Khallad di kàngam gu mag di Sadaqa ibn al-Fadl Sadaqa ibn al-Fadl bii la nit ñi doon wax ni ca dëkkam ni mu fa taxawee noonu la imam Ahmed taxawee Baghdad naam mu ngi am manzila imam Ahmed ci dëkkam keneen ki di Ali ibn al-Madini bii xeetu Muhammad bii néew na bu nekkee ni am na ku ko gën a xam-xam ak feebar yi cay nekk Ali ibn al-Madini bii moom la sëriñam Sufyan ibn Uyayna doon wax ni yalumuuna nii ala hubbi Ali ñoom ñu ngi may xas naan ma sa taalibe bi de Ali ibn al-Madini bëgg nga ko lool dafa am ay ndongo yu bëri waaye nag kii nag la ca gën a bëgg Ali ibn al-Madini ndongo mi Ahmed ibn Hanbal la Yahya ibn Ma'in Abu Bakr ibn Abi Shayba Abu Haythama ak ñeneen waaye nag kii la ca gën a bëgg Ali ibn al-Madini mu ne wallahi la ana antafiu minhu akthar mimma yantafiu minni aw kama qaal
mu ne maa ngi giñ ci borom bi li may jëriñu ci moom mooy ndongo gi de moo ëpp moom li muy jëriñoo ci moom ci man moom la moo tax Ali Sufyaan ibnu Uyayna tuddee woon ko hayyatul waadi al waadi mooy makka xur wi ci nan gaaw gi mu gaaw a mokkal ak yeneen ku ko doon wax ci Ali doo fi jógee waaw ñii nag kàngam yi yëpp ba ñu nettali hadith bi yokkuñu ci baat boobu fa saddaqahu loolee dafay wane ni ñi ko ca yokk dañoo juum loolee lañ tuddee shaad ma yow mbooloo ñu wóor peng wax hadith nettale ko ci anam kenn wala ñaar wuteeg ñoom ci nettalin googee bu ñu leen mënul dëppale dafay nekk shaad loolu mooy càllale bi boo ko xoolee bu ñu xoolee wax ji mooy hadith bi ci jëmmu boppam baati luñ tuddee ci matn mooy ni ay hadith yu bare ñëw nañu ñu jëlee ko ci mbooloo ci sahaaba yi hadith yu bari ñëw nañu ñu jëlee ko ci mbooloo ci sahaaba yi la cay nekk mooy képp ku ñëw fekk arraf man ata arrafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad hadith yooyu lu muy wax ku ñëw ci arraf boobee nga xamante ni dinañu wax mooy kan bu soobee borom bi subhanahu wa taala daa di koy dëggal déglul bu baax kookee weddina li ñu yónni yonant bi alayhi salatu wasalaam weddina li ñu wàcce ci yonant bi waaw kon hadith yooyu dañuy wuteeg hadith bii nga xamante ni lan moo fi ñëw rek mooy ni duñ ko nangul julli lu toll ak ñeent fukki fan yii yëpp nag day wane ni kon boog baat boobee ñëw fii fa saddaqahu loole ki ko nettali dafa juum bokkul ci hadith bi bokku jullit wi loolu bu weesoo nag ñu ñëw ci hadith bi dañuy wax ni an baadi azwaji nabi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañu ci kenn ci soxna yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi kookee nag mooy Hafsa binti Abi Bakr binti Umar Hafsa binti Umar comme ni nga xamante ni ñëw na ci ay nettali comme ni nga xamante ni ay kanfore ci l'islam kon ki nga xamante ni Abu Mas'ud ad-Dimashqi al-Humaydi ibn al-Athir ñooñu ñëpp wax nañ ko kon boog an baadi azwaji nabi jëlee nañu ci kenn ci soxna yonant bi ñu ngi ci namm foofee mooy Hafsa binti Umar radiyallahu taala anha mu ne man ata arrafan képp koo xamante ni ñëw na ci arraf di nga ne ma lan mooy arraf ñu ne la xam nga romboon na ñu waxoon la lan mooy kaahin mooy buxaaba mooy ki lay wax li fàddu naan suba ginnaaw suba lii mooy xew wala li fàddu loo xamante ni weesu woon na naam wala loo fàddu loo xamante ni fu mu nee nii la fàddu kon tey ji ñu jëloon sàccoon sa pochette jigéen gi mu ngi dem marché naam kon muy dem marché caaroy rek xale yi langa terrain temps yi nga xamante ni ñu ngi doon langa terrain yi daal di wàcc langa terrain ñëw këf loole këf musuwaaram wala këf pochette am yéegaat ci terrain bi dem Colobane wala Yarax naam mu ñaadami dem ci marché caaroy googee bu xaaba gi fa nekk kookee defim ne ko lii de mu ngi nangam sangam mu ngi puut kii mu ngi dem Colobane waa ji ne ko mu ngi puut waxoon nañ la kooku mooy buxaaba waaw laaj bii ñëw nag mooy arraf ak kaahin boobee ñu waxoon ndax benn la wala am na lu leen wutele déglul moo ko jullit yi boroom xam-xam yi wute ci lu ni mel boroom xam-xam yi wute ci ndax arraf bii ñëw ci hadith bii ak kaahin buxaaba bi weesu woon ndax benn lañu wala ñoom ñaar wute nañu aw mbooloo ci boroom xam-xam yi ne ñoom ñaar daal benn lañu moo xam ne nañu arraf ne nañ kaahin liñ ci namm mooy buxaaba mooy ki nga xamante ni dafay wax day woote woo xam kumpa ñoo yam kiif amul lu leen wutee ñeneen ci boroom xam-xam yi ne déedéet kay am na wute gu sew ñu ne leen lan mooy wute wi ñu ne arraf moo gën a yaatu ka kaahin lan mooy loolu lan mooy arraf moo gën a yaatu aamu min al kaahin lan mooy arraf moo gën a yaatu ka kaahin arraf moo gën a yaatu ka buxaaba ñu ne luy loolee mooy ne buñ ne arraf mooy koo xamante ni li muy wax di ko xabaare nit ñi ci lu fàddu mooy lu fàddu moo xam li weesu woon lu ñëwagul wala li ñuy dund képp koo xamante ni mu ngi naam xabaare nit ñi ci lenn loo xamante ni fàddu na
kumpa la moo xam kumpa goo xamante ni ci jamono yu njëkk yi la woon wala kumpa goo xamante ni ci jamono ji la mooy kon ndaw soosoy ñu jël pochetam daw naam ñu ne ko mu ngi barab sangam wala kumpa goo xamante ni ñëwagul kon ñu ne 2025 de Sénégal dina am nangam ak sangam ñu ne koy wax ci kumpa daal kuy wax ci kumpa kooku arraf la moo xam kumpa googee weesu na wala ñu ngi koy dund wala lu ñëwagul la kookoy arraf comme boog dajale na képp koo xamante ni mu ngi wax ci kumpa ñu ne nag amma kaahin moom mooy koo xamante ni dafay wax ci mbir yoo xamante ni ñëwagul mbir yoo xamante ni ñëwagul kaahin mooy koo xamante ni moom li ñëwagul lay wax naan 2026 de président de la république dafay nangam ak sangam dafay démissionné ku la ko wax naam kon ñooñu di wax rek naan seen foo yooyu ñuy def te amul benn njëriñ tàddal dëkk la nekk coupe d'Afrique ak coupe du monde dara baaxu ci caaxaanu tubaab la ñun ñu dugg ci naam naan la coupe du monde bi di ñëw de 2030 naam Sénégal moo koy jël ku la ko wax kan moo la wax ni àdduna sax du tukki avant boobu ku la ko wax ala kulli haal ñu ne kaahin daal mooy koo xamante ni day wax ci lu ñëwul amma arraf moom moo xam li muy wax ñëwagul wala ñu koy dund wala weesu na nekk kumpa rek kooke arraf la kon bokk ci loolee loo ciy dégg ñooñu jàpp nañ ne képp kuñ ne kaahin mën nga ko tuddee arraf ndax mu ngi wax ci kumpa waaye nag nit ki mën na nekk arraf te du nekk arraf te du nekk kaahin bu nekkee li muy wax lu weesu la wala lu ñuy dund tey jii loolu arraf la am ci ñeneen ci borom xam-xam yi ñu ne lan mooy kaahin mooy koo xamante ni xabaar yi muy wax kumpa gi muy woote woo xam li fàtte li muy woote woo xam mooy loo xamante ni mu ngi ko jëlee ci jinne yi mooy koo xamante ni jinne yi ñoo koy dee muy wax moo xam jinne yi nga xamante ni dañuy dem ci asamaan di sàcci wax di yëddu di ñëw di ko dee wala ñi nga xam dañuy wër ci àdduna bi xew-xew yi ci am ñu ñëw di ko nettali naam ñu ne koo koy kaahin amma arraf nag mooy koo xamante ni moom ci ay njort lay wax tey ay njort rek di wax naam kooku mooy arraf waaw sànni na tani wi gis benn naam pettaaw bi tegu ci beneen pettaaw mu ne lii de nangam sangam la lii de gan la naam di wax mooy taxmiin lay def naam taxarrus lay def mooy njort lay wax di làmbatu ñu ne kookoy arraf waaye nag mbokk lu gën a lëng ci li tàqat li diggante arraf ak kaahin mooy ni ñoom ñaar dañoo bokk ci baat yi nga xamante ni arab da koy jëfandikoo léeg-léeg mu boole leen léeg-léeg mu tàqat leen léeg-léeg mu boole leen ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw léeg-léeg benn rek lay indi ñoom ñaar nag bu nekkee ni benn rek lañ ci tudd kon xadis bi man ata arrafan waxul kaahin xadis bi di ñëw mu wax man ata kaahinan ku fekk kaahin la tuddul arraf moo ni ñoom ñaar bu nekkee ni benn lañ ci tudd ëmb na beneen bi mooy lan mooy képp kuy woote woo xam kumpa xam lu faddu moo xam lu faddu loolee lu weesu la wala lu ñuy dund tey jii naam wala lu ñëwagul bu nekkee ni arraf rek la ñu indi kon ci hadith bi wala kaahin rek la ñu indi mooy ñoom ñaar bu boobaa ñooy bokk maana bu ne day ëmb beneen bi mooy képp kuy woote woo xam lu faddu xam kumpa waaye nag bu nekkee ni ñoom ñaar dañoo ñëw comme ñetteelu hadith bi ñëw fii man ata arrafan aw kaahinan bu nekkee ni ñoom ñaar la ñu indi ñu ne ku ñëw dikkal arraf wala kaahin bu boobaa ku nekk ci ñoom ñaar dafay am maana di nga ne ma dan mooy maana bi bu boobaa mbokk jullit bi ñu ne la bu boobaa kaahin bi mooy ki nga xamante ni dafay xabaare mbir yu ñëwagul mooy ki xabaare ci mbir yu ñëwagul arraf yi nag mooy koo xamante ni dafay xabaare mbir yu weesu naam mbir yu weesu kon ne la sa gëllem gi ñu sàccoon daaw de mu ngi fale mu ngi ci toolu diw fas wi la réer naam barki démb boo demee naam allu kañ di nga ko fa fekk
yu ni mel bu nekkee ni ñoom ñaar ñoo ñëw kaahin bi mooy buxaaba bi mooy ku lay wax lu ñëwagul naam arraaf bi mooy lan ku lay wax lu weesu waaye bu nekkee benn rek lañ ci indi mooy ki nga xamante ni dafay wax kumpa weesu na ñëwagul wala ñu koy dund yëpp la ëmb mbokk jullit ñi nag fii ci hadis bi yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi arraaf la tudd waaye mbir mi yemul ci arraaf boobee dafa ëmb képp koo xamante ni mu ngi wootee xam kumpa dugg na ci hadis bi moo xam nag jumtuwaay gu muy mënta jëfandikoo pour ne bu ko jëfandikoo dina xam kumpa dugg na ci hadis bi muy benn ñaareelu mbir bu ñu war a xam ci hadis bi mbokk jullit wi xam nga yonent def ne man ata ku dikkal arraf boobee mooy kii ne xam na kumpa dikkal googee mu wax nag moom alayhi salaatu salaam lu mu ci namm mooy képp koo xamante ni jokkoog nag moom moo xam ba muy jokkoog moom dafa ñaadam yi ay tànkam ba ñëw ca barab gi mu nekk wala boog ba jokkoog moom bi da ko woo ci téléphone kon ni nga koy gisee ci plateau yi rek am na dëkku arab yi am na suñu Sénégal googee benn waay gu ñëw bu xaaba ñëw toog sodi dara laafam takki nangam ak sangam taxaw joxe numéro ñaari numéro ñetti numéro benn numéro nit ñi woote nangami sangam muy wax kookee dugg na ci man ata arrafan naam dugg na ci képp koo xamante ni dikkal na arraf moo xam da koo bind message wala mbind ko lettre diw de sëriñ diw man de nangam ak sangam muy wax kookee dugg na ci loolee man ata arrafan képp ko dikkal nangam bu xaaba naam moo xam dafa yónnee nit ne diw boo demee si sa sëriñ boobee de nangam ak sangam laajal ma yaay nangam ak sangam moo xam dafa ñëw télé nag toog télé comme li nga xamante ni télé wala YouTube naam wala seen YouTube xaw ma TikTok ak yooyo moo xam dafa ñëw di ko seetaan naam mu koy wax ay mbiram wala ñuy jokkalante ñoo ñëpp moo xam daal jumtuwaay góomanti jëfandikoo ba jokkoog moom dugg nga ci man ata arrafan yemul rek ci soldat lam ñaadam dem ba ci bérébam déedéet fii nag yonent bi dafa ne képp ku jokkoog moom moo xam anam goo jokkoog moom dox la bind la téléphoné la nangam ak sangam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku jokkoog moom fa saala daal di koy laaj mooy mu laaj ko ci mbir yoo xamante ni mbiru gisaane la mu laaj ko ci mbiru gisaane mbiru gisaane mooy mu laaj ko ci lenn loo xamante ni faddu na lenn loo xamante ni kumpa la fa saddaqahu mooy ni fa ajabahu fa saddaqahu kookee tontu ko ñame yàlla ba dee daal di koy tontu bu xaaba boobee gisaane kat boobee ñame yàlla ba dee tontu ko nag ci lu mu koy laaj sa say wii de nga bëgg a dugg lii de bu ci dugg waa ji xeeral ji nangam ak sangam ku la ko wax fa saalahu fa ajabahu fa saddaqahu mu laaj ko kookee tontu ko ñame yàlla ba dee fa saddaqahu mu daal di koy dëggal romboon na mbokku jullit wi ci tàmbali waxtaan wi de ne baat boobee fa saddaqahu des koy seetaat waaye nag boroom xam-xam yi wute nañu ci képp koo xamante ni dem na ci gisaanekat laaj ko kookee tontu ko mu dëggal ko kookee lan mooy atteem mooy ma paate wala ma demba sol na dàllam dem ca gisaanekat bi laaj ko nangam sangam ci loo xamante ni kumpa la gisaanekat gu ñeme yàlla googee tontu ko ma paate wala ma demba daal di koy dëggal ci wax jooj ma paate ma demba boobee lan mooy atteem ci lislaam boroom xam-xam yi wute ñenn ci ñoom déglul bu baax bokku jullit wi ñenn ci ñoom ne loolee mu def kéeféer la dëggal gi mu ko dëggal aw kéeféer la waaye nag kéeféer gu ndaw gi la mooy lan ñu ne kéeféer gu ndaw gi la gi nga xamante ni du la génnee ci lislaam ba tey yaa ngi ci naam daayiratul islam yaa ngi ci biir lislaam waaye nag def nga bakkar gu mag a mag loole nag mbooloo gu bari ci borom xam-xam yi wax nañ ko ku mel ni Tirmidi ku mel ni Abu Ubayd
ku mel ni Ibn Batta ku mel ni Lalakaay toxal nañ ko ci imam Ahmed ku mel ni Ibn Muflih loolu la Ibn al-Qayyim di wax ci Madaarij as-Saalikiin loolu la Ibn al-Qayyim di wax ci Madaarij as-Saalikiin mu ngi ni ku ni defee ñëw nga ci buxaaba ñëw nga ci seetkat ñëw nga ci gisaanekat laaj ko ci loo xamante ni naam faddu na mu wax la tontu la naam nga dëggal ko ci loole ñii ñu ne li nga def bakkaar gu mag la li nga def kufrun asgar mooy ni kéeféer gu ndaw gi la gi nga xamante ni du la génne ci l'islam waaye nag bakkaar gu mag la waaye nag bakkaar gu mag la waaw lan mooy ñoom seen lay ñu ne hadith bii mooy suñu lay ndax nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa ne képp ku dikkal gisaanekat naam képp ku dikkal buxaaba képp ku dikkal seetkat nga laaj ko mu tontu la nga laaj ko nga dëggal ko mooy mu tontu la nga dëggal ko kooke kenn du nangu julli ci moom diiru ñeent fukki fan ñu ne wax jooju mu wax diiru ñeent fukki fan mooy wane ni kii du yéeféer ndax bu nekkoon yéeféer julle moom kenn du ko nangu tey ji yéeféer bi nga xamante ni naam dafa gëm ni yàlla am na doom comme nasaraan yi yéeféer bi nga xamante ni naam dafa gëm li Karl Marx doon wax muy communisme yéeféer bi nga xamante ni dafa gëm lu Léon Blum doon wax muy socialisme yéeféer bi nga xamante ni dafa gëm libéralisme ak yooyo pas-pas yooyu gëm aqida gi ci nekk laa wax gëm aqida gi ci nekk lay wax yéeféer bi nga xamante ni dafa gëmi xamba dafa gëmi pangol dafa gëmi bois sacré dafa gëm yu ni men yéeféer gu ni men kooke moom julleem kenn du ko nangu moo tax dañ naan laa tuqbal lahu salaa kenn du nangu julleem moo xam ñeent fukki fan la moo xam téeméeri fan la kenn du nangu julleem kii nag bañ ne lam tuqbal salaatuhu 40 yawman ñu dal ko diir ne 40 jours ñeent fukki fan kenn du ko nangu julleem ñu ne ah loolu la ci dégg mooy ni kooke jullit la kooke jullit la ba ndax bu nekkul woon jullit kenn du ko tënk ci ñeent fukki fan muy wax ah ñu ne it bokk na ci lay yu ñuy layoo pour wane ni kii li mu def de bakkaar gu mu mag la li mu def de kéeféer gu ndaw la waaye nag du ko génne ci lislaam ñu ne nax yonent bi li mu wax ci yenn hadith yi day ñëw yonent bi ne ku def nangam ak sàngam faqad kafara bima unzila ala muhammad ku def nangam ak sàngam weddi nga lu ñu wàccee ci yonent bi fekk boo xoolee bakkaar googe génnewul nit ki ci lislaam génnewul ci ñu ne leen lan la wax leen ñu misaal gu mën a layal li ngeen di wax nii ñu ne xoolal hadith ñëw na yonent bi ne salawatu rabbi wa salaam man ata haidan aw imraatan naam fi duburiha faqad kafara bima unzila ala muhammad hadith ñëw na yonent bi salawatu rabbi wa salaam alayhi di wax képp koo xamante ni naam joteeg nag naam koo xam jigéen bu gis baaxam képp koo xamante ni joteeg nag soxnaam fekk ba muy joteeg soxnaam fekk kookee ngi gis baaxam gis régalam aw imraatan wala képp koo xamante ni fekk na aw soxna naam joteeg moom ci ginnaawu soxna si naam faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kooke de weddina li ñu wàccee ci yonante bi te nag ku ni defee ku seeg sa soxna fekk mu gis mbaaxam wala nga ñëw seeg sa soxna ñëwee ko ginnaawam loolee du la génne ci lislaam te yonante bi nee na faqad kafara bima unzila ala muhammad ñu ne lii day wane ni loolee kufrun duna kufr loolu kufrun asgar la mooy ni kéeféer gi nga xamante ni gu ndaw gi la bu la dul génne ci lislaam moo tax at-Tirmidi dafay wax mu ne innama maana hada inda ahli al-ilm ala taglid mu ne lii yonent bi di wax fii faqad kafara bima unzila ala muhammad loolee borom xam-xam yi ni ñu ko firee mooy ni aw taral la rek taral la waaye tekkiwul ni yow yéeféer nga mu ne waqad ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal man ata haidan falyatasaddaq bi dinar falaw kaana ityaanu alhaid kufran lam yumar fihi bilkaffara at-Tirmidi mu ne ñëw nañu nettali jëlee ci yonent bi muy hadith boo xamante ni werante nañu ni yonent bi nee na képp koo xamante ni ñëw na fekk ak soxnaam mu seeg moom fekk soxna si nekk ci ay réglam gis baaxam kooke de na saraxe dinaar lu toll ni dinaar
Tirmisi nag mu ne bu nekkoon joteeg sa soxna fekk mu gis mbaaxam da lay génne ci lislaam kenn du la wax na nga dabu génne def kafaara génne saraxe dinaar kon boog ñii moom li ñu gis mbooloo gi li ñu gis mooy ni képp ku ñëw ci arraaf ci buxaaba gisaanekat laaj ko naam mu wax la nga dëggal ko loolee du la génne ci lislaam waaye bakkaar gu mag la bokk ci bakkaar yu mag yi mu nekk kufrun amali kufrun asgar mu nekk kufr goo xamante ni bu ndaw gi la kon boog ñii seen wax buñ ko jàppee mooy képp ku fekk gisaanekat laaj ko mu wax la nga dëggal ko kookee benn tàbbi na ci kufr ci kéeféer gu ndaw gi muy benn ñaareel wi kenn du nangu julleem di nga ne ma lan mooy kenn du nangu julleem kenn du nangu julleem mooy ni julleem googee kenn du ko ci bindal tuyaaba waaye nag dina julli waaye day war ci moom mu julli waaye day war ci moom mu julli waaye nag julli googee du ci am tuyaaba am ñeneen ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet képp koo xamante ni ñëw nga ci buxaaba ñëw nga ci seetkat ñëw nga ci gisaanekat laaj ko lenn ci lu faddu moom mu ñemee yàlla ba dee tontu la kookee de nga dëggal ko nag ci tontu googee mu la tontu ñu ne kookee summeeku na ci lislaam mooy ni tabbi na ci kéeféer gu mag gi lay summi ci lislaam bu lay génnee ci lislaam ndax dëggal gi mu ko dëggal lu muy wundu mooy ni moom fas na ni kii xabaare ma lu ñëwugul kii xabaare ma lu faddu kii xam na kumpa te yàlla nag waxoon na ci alquran qul la yaalamu man fi samawati wal ardi alxayba illa allah wax leen ni kenn ci ñu nekk ci asamaan yi kenn ci ñu nekk ci suuf xamul lu faddu ku dul yàlla kon boog dëggal gi mu koy dëggal mooy ni def na ko naataango yàlla dëggal gi mu koy dëggal weddina laay ji li muy wax ni kenn xamul kumpa ku dul yàlla ñu ne kon ku ko dëggal mooy gisaanekat wi mooy seetkat wi mooy kii bu xaaba bi ku ko dëggal ci wax ji muy wax ci lu faddu kooke moom summee ko na ci diine lislaam am ñeneen ñoo xamante ni comme ni ko nettalee ci imam Ahmed ñu ne ñoom moom dañuy taxaw du ñu ne génn na du ñu ne mu ngi ci lislaam dañuy taxaw waaw du ñu dogu ne génn na ci lislaam dañuy taxaw bokku jullit ñi bu ñu seetee bu baax settantal ñi ñëw ci gisaanekat yi ak bu xaaba yi ñiy woote woo xam kumpa te leen di dëggal bu ñu leen dëggalee fekk ñoom ñu ngi gëm ni gisaanekat wii xam na lu faddu mooy lu ñu tuddee alxayb al mutlaq mooy lu faddu loo xamante ni romboon na fi kenn xamu ko ku dul yàlla am na yu faddu yoo xamante ni lañ tuddee alxayb al mutlaq romboon na fi mooy kumpa goo xamante ni kenn xamu ko bu booba moom dafay nekk yéeféer ndax bu booba mele ne na ko benn ci melokaanu yàlla yi te ku ni demee kookee yéeféer la amma bu nekkee ni moom dafa fas ni kii gisaanekat bi li muy wax bokkul ci lu ñu tuddee kumpa goo xamante ni yàlla rek ko xam kenn xamu ko déedéet waaye dafa bokk ci kumpa yi nga xamante ni mooy la seytaane yi dem ci asamaan di yeddu di ko wax di ko déglu di ñëw di ko wax wala boog da ko jëlee ci seytaane yi nga xamante ni ñu ngi wër ci kaw suuf di xool nit ñi di xool diw ca lan la nekk li réer mu gis ko ci benn tool yu ni men mu ñëw di ko wax bu nekkee lu ni men foofee la loolu la waaju ci foofee la gisaanekat bi sukkandiku moom mu dëggal ko ci loole mën naam li gën a lëng mooy ni bu boobee bu nekkee ci anam boobee ku ko dëggal ki du nekk yéeféer wallahu aalam fii nag yonent bi dafa ne mu dëggal ko lam tuqbal lahu salaatun kenn du ko nangul julli ban julli lay wax bépp julli lay wax moo xam farata la moo xam naafila la kenn du ko nangul waaye nag kenn du ko nangul ci diir woowee mooy ci ñeent fukki fan yooyu waaye nag bu tuubee fekk diir yu jeexul bu boobaa dañ koy nangul julleem ndax nag tuub moom dafay nabbal bakkaar dafay mabbal njeexitalu bakkaar yi
kon boog mbokku jullit bi hadith bi ber na ci ni daganul benn yoon ci nit ki mu ñëw ca gisaanekat yi ca buxaaba yi ca ñuy woote lii di xam lii di kumpa daganul loolee daganul dina ñëw nag ci anam yoo xamante ni dina ci dagan waaye ci cosaan daganul daganul mu dëggal leen te hadith bi dañ ci jàng ne liggéey googee mooy gisaane liggéey googee mooy ni gisaane daganul ci lislaam lii mbokk jullit bi mooy hadith bu jiitu xam naa ñu yem fii ba nagani ba ëllëg bu soobee borom bi subhaana ñu yegalee la ca topp bu soobee borom bi subhaana di ñaan yàlla lépp loo xamante ni wax nañ ko fi mu nekk lu dëppog li nga xamante ni mu wér naam lépp lu fi nekk njumte du ci jéggalu borom bi subhanahu wa taala di koy ñaan mooy ñu xam-xam waaye ñiy taatan wax bi may leen settantal ak xam-xam koo xamante ni dinañu mën a xam ni diw doomi diw li mu wax ci tomb bi daf cee jum naam ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala may ñu jëmbal tawxid nekkal tawxid dee ci tawxid may ko mboolem jullit ñi def suñu dëkk woowee di Sénégal dëkku jàmm dëkku tawxid dëkku lislaam njiit yooyu nekk foofee mu jàppale leen ci la ñu sóobu naam may leen tawfiq waaye may leen tawfiq tamit ba ñu atte nit ñi ci alquran ak sunna ci sharia al islamia di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def ci mbooleem dëkku jullit ñi jàmm jullit ñi fu ñu mënti nekk yàlla na leen yàlla taxawul leen ci seen i noon taxawul leen ci seytaane taxawul leen ci lépp loo xamante ni mën na leen faagaagal naam ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala suñu waajur yi yàlla na leen yàlla yërëm jéggal leen dugal leen ajjana ñoog mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barzaq hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man amana bihi ila yawmi ddin subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh